wa ñi yek kenn ko xamne xamna aji sar bu bax umpañam la ñu fassiyene sik ak mom waxtaan sa digeunte ak aji ci walu mbokk lan la aji man umpañam la ndax nijaayam la doon seyel ci jikir wa bu nekk ak mom jikir tamit ndax aji nekkone jikir aji avant muy ñew Dakar bi mu ñëwé nek ci fir bobu man ma ngi yor fofu restaurant bima fa yoré restaurant gisante ak nijaay ñi bëggante mom mu ñëw nek ci man avant bobu nijaam takaguma bi mu nekké ci man daan ma jappalé ba mu yagg mu né liggéey bi dafa metti fekk ci fan yoy nonu jëlon na fa téléphoneu jambo bo xamné ni iPhone la woon ba xalé goori mool yoy sax indi won sa exé ñi xex fofu exé yi metti ni jël ko rawale ko yobuko ben dekk buñu wax yaayam ca gannaaw jifir ci côté boy dem palma ci fimla fimla ma nga ci côté yoonu campement dangam legui bi mo nekké fofu bam yag mu juggé fa na day dem fi Dakar ben dekk buñu wax ben koñ buñu wax Grand Yoff la wax na fa lay dem Grand Yoff ben tanta mo fa nekk yoron fa restaurant mom tamit bi mu ñëwé yagu fa dara mu daldi na day dem pitin wuti fofu liggéey ci ben magu yaayam mo bay fofu tantam bi ne Grand Yoff limu démé ci ci magu yaayam bi mu liggéey fofu touti ne amna liggéey mu wo sama jëkke ne ko amna liggéey ci ben salon massage dem na amna liggéey ci salon massage mu jëkke nako wa bax ñu le xam dafa xamul do bëgg ndax luñu la dégg tay bu suwañ dégg ci téma ka def bu go liggéey mu ne ko fi mom dina fi liggéey ñu dem ay fan ben xartam ne ma aji dé nema instant bi dafa am beuf ndax day ma fekk ñu wax Ousmane Sonko mu ne ko koku ci lan lay liggé ma sax way kat mu ne ma koku ci ministre affaire ministre politique lay liggé ma ne ko ah mu ne mo wa ma ne ko kon bax na yalla ko ci yalla jappalé ñu dema ba ca kanam mu wote wa ci sama téléphone bobu ni jaami rul téléphone bi mu wote sama téléphone ma ne ko koka na do mu jambur mune mo wa tante mo ne ko safa ñu ñënt paré ndax sama téléphone bi buma la deful buma ko yokul def ko may libre duma la dégg moy téléphone yi doon jar 5000 ki temple Italy mo ne ko xama jox dafa ni jaay mune ma jox mako moy dem ci mbar mi fuma doon toggé non ci am mbar bu ma ngi togg ancé bu kécha may yëkëti ni sama ci téléphone bi mako wuyé parama yëkëti ko jox ko ni jaayam ñew nak sëgg fofu di yek ma dégg ci téléphone mu nan ni jaay man di ni jaay dafa am liggéey buñ ma bëgga def lo ni jaam nako lolu ban liggéey la mu ne ko liggéey bi de dañ ne Ousmane Sonko bi may maasé nako waxal dara ni jaayam ne ko bu fekke lolu nañ la ci jox lo xamne bu ëllëki dina la mëna jëri ma sigi xol ko ne ko fa mu ne ko nañ la jox bu xamne ni bu ëllëgé dina ci mëna jëriñu fa ngeebo jëriñu ci ndax alalu politique alalu beytiman la dëng maam alalu beytiman la lo ci laaj dañ la koy jox suñu la jox nak alalu aduna bi rek lañ la jox mu daal dina ko wa baxna ni tak ci ay fan mo ne ko yow aji lim koy waxal ku nekk nga wax aji songo da wax ji mi ngi bëgg bari ci li mi def ni lan la mu ne ma sa yone ko ci man xamna da nga mu tegg bet sama xami bi man ne ko man amul may tegante bet ci sa xami parce que ma sa xami man ne ko man soxna do ngul laaj kon oma len luma ci dir mu ci dogalul mu ne may sax da nga waxon da nga bëgg def commerce sama ne ko waaw man ne ko sax nga ben mbir mu ne ah man ne ko ciowli bu yamul fi man dina xexé ba dina dem wax ne yow aji li ay fen la mu ne ma ah man ne ko waaw man am nga fi tam man ne ko capable na lu ëpp lolu mu sna la bi xani xeer mu ne waaw man ne ko bi pa dina dem ma wax ne li du deug mu ne ma na xam ndax am nga fi bop man ne ko am na xam mu ne ma ndax sa commerce bi nga non wax yaangi ci man ne ko ma ngi bobu leg ma la ko wax li jënti woko mu ne ma dina la jox 300,000 nga liggéey daga bayil ma ay waxi aji sar bu ci wax man ne ko dina ci wax bu dee motax nga jox ma 300,000 denc leen seen 300,000 dina wax ba sagar xeñ man dëkk ni may wax ni xamna ni soom suñ ko déggé sax nañ xamne man sama baat la wax ma ko wax jaay ma xamna ma ay famiyam xam nañ ma mais limay wax nebuma ko la ko mako mom moko def man mako wax kon dal mbir mi yow japp nga leena complot la bu leer nimidi ndax ni jaayam ci la bokk bu leer nimidi la la wax ni fofu ma ñe bu fi mako wax
Légi nak bobu légui nak yow amul ay menaces ak dara yu dal sa kaw. Kenn waxuma dara. Waaw. Légi Adji Sarr mom amul len ben xibar ci mom. Man de deggu ko mo ben xibar ci mom. Est-ce que nijaayam bobu man nan xam kan la? Ah nijaayam no deug yalla mom munu ma joxe tu wax. Ku ngeen ko gisee dal mi ngi ji fiir su ngeen ko bëggee ji tamit mi ngi ji fiir ku ngeen diggee ji fiir moom di ngeen xam. Lan la nijaayam boobu di liggéey? Nijaayam boobu day dem ji di ran maare ji. Day dem ji di maare ji. Waaw. Waaw yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer? Man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la may xale bu yàgg luubal la. Mom aji lañ koy wax mais yeen aji sar ngeen xam yeen wa Dakar yi koy wax aji sar mais ñun aji rabi sar lañ xam aji rabi sar lañ xam xale bu yagg lu bel la te dawu te loxom tamit te wulon loxom bi dara da tan yob dal lima ci gëna xam dal moy kan gor boy lek lekal lu lew man dal la amon kum luma koy wax waaw mang lay sante di la gërëm bu baaxa baax ci leral li ñu indi jërëjëf Nah, jangan jauh-jauh.